jot suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci Abdou Info parce que dañ koy partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi comme Abdou Info indi leen ay xibaar yu wér billahi min ash-shaytan ar-rajim bismillahi ar-rahmani ar-rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi ddin. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa wéyal donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi bala ñoo ñëw ci temu tay bi te mu nekkoon temu démb, damay wax rekk ci vidéo bi jiitu walla waxtaan wi jiitu ci waxtaanu démb wi, mooy bi may waxee ni ñuy réparer julli, maanaam ni ñuy defaraati julli boo ca juumee, ca wa man naqasa wa zaada sajada qabla salaam, mooy boo wàññee boole kook dolli ci julli dangay sujjóot qabla salaam bala ngaa sëlmal. man nag dama caa wax ne dangay sujjóot boo sëlmalee ba pare. loolu mooy njuumtati foofu, ndax xëy na xabla yeeg baada yi ma doon baamu xëy na moo koy waral, waaye ñaar yi bu ñu dajee, maanaam boo wàññee ci julli boole ca yokku ca, danga war a sujjóot qabla salaam, mooy boo taayaa bala ngaa sëlmal rek nga sujjóot ñaari sujjóot toog taayawaat doog a sëlmal. mbokk yi dañuy wéyal waxtaanu démb wa, ñoo nga ca doon wax njariñi al musabbaatul ashr, mu doon loo xam ne kenn mënut a wax lépp comme ni ko Cheikh Ahmad Sawi waxe, waaye dañu cee indi woon yooyu rekk ngir jàpp ne dina doy cib soññee ak sawarloo ci di ko def. kon tey dañu leen di indil lan mooy al musabbaatul ashr, lan lañ tuddee al musabbaatul ashr ak ni ñu koy defee. neewoon nañ al musabbaatul ashr fukki yëf la yoo xam ne benn bu ci nekk juróom-ñaari yoon nga koy baam. bi ci njëkk mooy suratul fatiha, mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. qul a'udhu bi rabbin nas ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. qul a'udhu bi rabbil falaq ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. qul huwa allahu ahad ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon. qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon. ayatul kursi, maanaam allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa taaxuduhu sinatun wala nawmun ba mu jeex juróom-ñaari yoon ba aaya bi jeex. subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim juróom-ñaari yoon. maanaam loolu lañ tudde albaqiyat saalihat, mooy subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim juróom-ñaari yoon nga koy wax. bi ci topp mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama sallayta ala sayidina ibrahima wa ala ali sayidina ibrahim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama barakta ala sayidina ibrahima wa ala ali sayidina ibrahim fi lalamin innaka hamidun majid. moom it juróom-ñaari yoon. waaye nag am na ñoo xam ne beneen salaatu lañ ko remplacé, nga xam ne moom la ñuy def muy salaatul ummi yi, mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim juróom-ñaari yoon. ñaar yépp a baax, boo waxee bii wala bi ma njëkkoon a wax, boo ci wax rek danga koy wax juróom-ñaari yoon, benn rek nga ciy tànn. juróom-ñeenteelu yëf yi mooy allahumma ighfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati
juróom-ñaari yoon. fukkeel ba mooy allahuma faal bii wa bihim aajilan wa aajilan fi ddiini wa dunya wal axirati maa anta lahu ahlun wala tafcal bina ya mawlaana maa naxnu lahu ahlun innaka gafurun xalimun jawaadun karimun raufun rahimun. juróom-ñaari yoon. kon yooyu mooy fukki yëf yi nga xam ne moom la ñu tuddee al musabbaatul ashr. nii ñu ko tegalee nag noonu la ñëwee ci itxaafu saadatil muttaqin, mooy saraa gi ñu saraa ihya ulumiddin. noonu la ñëwee tamit ci quutul qulub bu Abu Talib al Makki. noonu la ko al Cheikh Ahmad Saawi waxe ci saraa bi mu def ci al musabbaatul ashr. noonu la ko ci tegalee. am na nag ñoo xam ne tegalee wuñ ko noonu. buñ defee fatiha ayatul kursi yu lañ ciy teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, teg ci qul huwa allahu ahad, teg ci qul a'uudu bi rabbil falaq, teg ci qul a'uudu bi rabbin naas, doog a andi nag yii ci des ni ñu tegaloo ni. kon boo ci mën a jël ci ñaari yoon yooyu rekk baax na, waaye boo ci mën a tànn na nga fexe ba di ko def gannaaw jullik suba balaa jant bi di fenk ak ci ngoon gi balaa jant bi di sox. woowu yoon mooy wi ci gën, maanaam ñaari waxtu yooyu. waaye nag am na ci gaa yu baax yi ñu wax ne bu fekkee yaa ngi koy def ci waxtu yooyu, muy suba gi ak ngoon gi ci waxtu yooyu ñu la wax, saa boo amee ngànt ci ñaari waxtu yooyu na nga fexe ba fay ko. waxtu yooyu nag li tax mu gën mooy ne moom la Seydina Xadir, maanaam Xular, moom la waxoon al Cheikh Ibrahim at-Taymiyu bi mu koy jox al musabbaat al ashr. teewul nag am solok al musabbaat al ashr tax na ñenn ci gaay yàlla yi wax ne ku ko mënuta def suba ak ngoon ci waxtu yooyu na tànn wenn waxtu ci bés bi def ko ci. kon muy benn yoon ci bés bi. ku ko mënuta def benn yoon boobu ci bés bi na fexe ba di ko def ajjuma ju jot. ku ko mënuta def ajjuma ju jot na fexe ba def ko ci weer wi walla ci at mi. loolu lépp nag day wone rekk bari njariñ gi mu bari njariñ ba tax gaa yu baax yooyu jàppoon ne lu waaye néewal wóoru ko mën a ñàkk a def donte benn yoon ci at mi. kon mbokk yi lu jara defe ngi noonu, lu jara boole ci programme bés bi mi ngi noonu, lu jara saxal mi ngi noonu, ngir rekk li Ibrahim at-Taymi wax ne sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko ku nar a texe rekk moo koy def, ku nar a texee di rekk moo koy bàyyi. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii abonné wu fii askan wi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot